nañu ko waa Hizbu Tarxiya ak mboolem ñi nga xam ñoo ko fekk woon rek ñu defoon waxtaan wu am solo ci Serigne Abdoul Ahad Mbacké ibn Khadim Rasoul. tey nag mbokk yi ñu bëgg ànd ak kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di lenn ci jëwriñ yi su ko defee nag mbokk yi waxtaan ak moom itam ci la nga xam ne moom la xam ci sëriñ bi waaye itam li nga xam ne moom la ñu mën a baaxee ci dund gu barkeel goog Serigne Abdoul Ahad Mbacké def na ko fii ci kaw suuf bu ko defee nag kenn ku nekk ci ñun mën koo jariñoo mu nekk njëriñ loo xam ne njëriñul tey ak ëllëg la kooku nag mbokk yi moom moo di Serigne Cheikh Gaye mi nga xam ne miin nañu ko lool ci ëttub Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké su ko defee nag moom la ñu fas yéene seqal waxtaan wi waxtaanee ñàkk caaxaan Baye Lahat Mbacké ci waxtu yu néew yi nga xam ne am nañu ko ngir waxtaane ko ndax xam ngeen ne moom dafa nekk jàmbaar joo xam ne ab liggéeyam mënee su ko waxtaane ci ay waxtu waaye luñ ci am nag mu doy ndax genn kàddoom bu ñu dégg rek exploité ko mares na koo mën a jëriñoo ba àddina sépp jëriñu ci njëriñ loo xam ne nag njëriñul tey ak ëllëg lay doon su ko defee kon suñu gan sëñ Cheikh Gaye dama lay bàyyi nga nuyoo suñu mbokk téléspectateur yu télévision As-Samadiyya TV soo nuyoo ba noppi nag ñu soog a ñëw nag dugg ci waxtaan bi incha allah ñoo ngi lay dalal jàmm ci sa këru bopp As-Samadiyya TV. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa ummati ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Basiru maa ngi lay nuyu di nuyu bokk yëpp di jiital ci nuyoo yooyu ndokkeeli ak ziyaar yi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa kilifa ak yoon wi di ñaan sunu borom tabaraka wa taala dolli ko tawfiq ak sutura liggéey bii nga xam ni moom la yàlla atte mu nekk ci ab loxoom sunu borom boole ko njaboot gi dolli ko ci ndimbal ak tawfiq ak sutura ba mu sont mel na ko sëriñ bi gërëm di ziyaar ñëpp ak fu ñu mën di nekk di ziyaar sëriñ Sidi mi nga xam ni mooy kilifa kër Serigne Abdoul Ahad kër Serigne Saliou kër Serigne Chouaïbou ñuy siyaar suñu bokk yooyu yëpp di leen ndokkeel di ndokkeel suñu bopp kon xam naa ñu tàmbalee noonu nuyoo bi di ziyaar it Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne it moom it ay taxawaayam daanaka defe naa ni ñi mu ump bëreetut taxawaayam ci diine ci liggéeyal sëriñ bi ak di ca toggoo yu bari ngir rek sàkku ngërëmul sëriñ bi moom yàlla na ko sunu borom dooli tawfiq ak sutura te dooli koo dëgëral ci bi xurmati Cheikh al Xadim radiallahu taala anhu jërëjëf tabaarkàlla jërëjëf sëñ Cheikh ci nuyoo bu am solo bi nga def su ko defee nag xam naa ne waxtaan wi niñ ciy duggee mooy dañu koy laytaay ci benn muxaddima boo xam ne xëy na peut-être ouverture lay doon ci waxtaan wi su ko defee dana am bunt boo xam ne moom ngay ubbi muy ouverture boo xam ne ab muxaddima lay doon ci ki nga xam ne moom moo di liggéeykat bi di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ana lan nga nuy ubbi la jotaay bi ci fànn boobu ñu soog a ñëw nag ci li nga xam ne kon moom mooy buntu ñu fas yéene ubbi ak yow incha allah. waaw tabarkàllah moom day xanaa kon ñu wax li sëriñ bi waxoon ca sangam ba wana kullu di ilmin wa sa'yin wa rutbatin wana kullu di ilmin wa sa'yin wa rutbatin lu ci topp anil Mustafa fi xulqihi lxaaizi ulwi kon sëñ bi moom wane na ni li yàlla def ci yonente bi alayhi salatu wasalaam li yàlla def ci yonente bi alayhi salatu wasalaam yàllaa xam nam toll moo tax kon kenn mënta wax lépp defe naa lu mel noonu am na ko wax ni an jamii awsaafihi l ashaaru qad ajazat maanaam boo andi woon milliards yi bayitit du tax ñu ni lii nga wax jot na azakay ni yàlla ni sunu borom toll yonent bi alayhi salaam xam nga mi ngi mel ni li sëñ Bay Jaxate wax rek waaw yu wax sëñ Tuubaa ni ko ku nëbbu ko feeñu su lëf nga mbooleem lu dee fi naw fi yow asakay sang mbaaxa sab soppe may na la da ngay saf ku teg téeméeri junni fi as barab te génn ci benn junni ñi fas ni benn la xam nga ku yoru téeméeri junni génn benn junni yow xamoo lu dul junni bi kon la ump ci mbiram bari na dëgg la de kon moo tax sëñ bi wax sangam boobu ni bay di luñ bari munuñu koo takk ba ni ki ni wax mooy kii kon rawatina ñu bu duggee si Abdoul Ahad lool rek lañ cay jàpp dëgg la sëñ Touba ci wax ju rafet ji bi muy wax ni yonent bi kenn mënta dab kam doon da ko misaal dafa am wenn bayit woo xam ne sax da ko misaal ci misaal boo xam ni fuqaha yi dañ ko faral di indi ci xeetu fase nga xam ni moom daa mel ni
wane ni loola xel yëpp nangu na ni mënta nekk moo tax forcément léegi lay am xam nga fuqaa yi dañuy wax ni ku waxoon soxnaam ni ko anti taliq in lam amassa samaa in lam amassa samaa gadan anti taliq in lam amassa samaa gadan fase naa la bu suba su ma laalu asamaan si fase naa la du fa jar ñu naan nañ xaar ba xam bu suba dina ko mën a laal du ko mën a laal fase mi day tàbbi léegi moo tax mu ni lakin wana dahra an amdaahi shuara waniyal asaabii an massin li jirimi sama sëñ Tuubaa nee na ni baaraam lotte ci laal asamaan noonu la nit lotte ci tagg yonent bi ba indi xàqam dëgg-dëgg ci biiru tagg loolu lépp rek aw waxin la ci ni sëñ Abdou Lahad ni mu toll li ñuy wax dana so rek na ko yàlla tollal lool waaye nag boobaa lu fa sës fa ba lool rek la kon muy koo xam ni defe naa liñ tudd cosaanam bari na wax nañ ko ba tax na yaakaar naa loolu mën nañ koo romb jàll ndax defe naa leer na nit ñi waaye kon ñu am luñ ko junj ci am muxaddima rek wane ni sëñ Abdou Lahad mbiram dafa xeetoo mbirum benn baat bu ñuy wax al birru ismun jaamiun li kulli xayr birru mooy baat boo xam ne lu baax la li mi ngi ci biir xam nga laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib suñu borom wax foofu mu yàgg mu ni walakinnil birru man ittaqi tënk ko foofu faaf muy baat boo xam ne lu baax la li mi ngi ci biir sëñ Abdou Lahad boo ko doon andi foofu kon day wax ni njiit la loo xam ni imaam la joo xam ni lépp lu ak imaamatu laaj lépp lu ca jekk lépp lu ca jaadu yàlla defaloon na ko ci jiitam googu boo ko dee nuróol ci wet googu ndax xam nga ak jiite moom léeg-léeg mu laaj ndeyjoor waaye léeg-léeg mu laaj càmmoñ badlun wa basun liman laanu wa man jaaru sallallahu alayhi wa sallam am na ndeyjoor boo xam ne kat teraanga yaminu nabi fiha ataaya li zictida yasaaru nabi fiha xafaaya li zictida kon badlun wa basun liman laanu wa man jaaru lahu liinu wa tashdiidu lahu liinu wa tashdiidu wal bishru bi satw waaw kon day mel ni léeg-léeg lii lay doon ndax loolu la mbir ma laaj waaye léeg-léeg lee lay doon ndax loolu la mbir ma laaj sëñ Abdou Lahad koo gis da nga xam ni kilifa goog la woon li mbir mi laaj li mbir mi laaj lu mu mën a doon bu dee ndeyjoor ba la mu dem ca ba mat sëkk waaye bu dee càmmoñ bay la it mu dem ca ba mat sëkk yaari nag bu ci manqué rek loolu ak imaamatu gu ana nabiyu daxukul qattaal loolu jàng nañ ko kon muy koo xam ne ba tey boo doon xool ci imaamatu googu da nga ko mën a misaal ni diine dafa am ñaari yaa ayuha nnaas yaa ayuha alladina amanu yaa ayuha nnaas ab xaaj la ci njëlbeenug diine nit ñi gëmaguñ yàlla ñu bëgg leen a ñot di ba ñëw bu ñëwee nag ba toog maanaam ba mel ni seen xol tàmbali naa nangu li ñu fekk ñu wax leen nag dëgg mbir mi bu boobaa ku am tawfiq nag mën a yanu mbir mooma muñ ko ngir jëm yàlla kon yaa ayyuhan naas ak yaa ayyuhal lazina aamanu la sëñ Abdou Lahad nag yaar yëpp da ci amub liggéey am na liggéey ci yaa am na liggéey ci yaa ayyuhan naas ndax bi mu ñëwee la daa di wane ni fépp fu ab murid nekk te wéer sa yaakaar ci sëñ Tuubaa yow day mel ni warteef lay doon nga ñëw ci dëkkam bi am fi ëpp jum nekk kon loolu moo dugg ci buntub yaa ayyuhan naas kon woote na yaa ayyuhal lazina aamanu nag mooy bi mu demee nag ba nit ñi dajaloo mu xam ne nag dëkk bi nag am la lu mu yellool ci worma yaa ayyuhal lazina aamanu dooga ñëw kon li lislaam njëlbeenoo ci yaa ayyuhan naasu moom la njëlbeenoo ci wooteem te mooy ne ñëpp ñëw ci dëkk bi waaye la ci lislaam tegoon mooy yaa ayyuhal lazina aamanu bi mu jàppee ni nit ñi ñëw nañ ba seeni xol nangu na mu doog a ñëw ci yaa ayyuhal lazina aamanu ndax boo dee xool lislaam aw doxinam lool la waaw rabbuka ila naxli an ittaxidi min al jibaal ci gàttal rek ku ne xam na ni sàngara lislaam xëyul xëy ni da ni baaxul am na fu mu jaar ba àgg ci nag fajtani bu ko kenn naanal ci bu ko kenn jëfandikoo ti daa mel ni kon loolu mën nga koo dugal ci ab liggéeyam kon ñëw leen ak bàyyi leen la ñëw leen ban ñëw mu ni bàyyi leen nangam muy koo xam ni ci muxaddima bi da nga wane ni ku yaatu ab liggéey la
yaatub liggéey boobu it ba tey boo ko doon xool ci alxuraan da nga ko ci fekk am na yónent yoo xam ne yàlla da leen yónni ci ak wet ni leen dem leen ngeen lijjantil ma lëj-lëj ba lëj fee am koo xam nag dañu ko nag lijjantil ma lëj-lëj yi loolu fi ne boo ko dee xool da nga ko fekk ci dundu Sëñ Abdul Ahad ndax kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija naasa min az-zulumaati ila an-nuur loolu suñu borom wax yónent bi dañu ko yow ñëpp laa la lijjantiloo li tuxrija naasa min az-zulumaati ila an-nuur ci ñëpp laa la liggéeyloo waaye boo doxee tuuti da ngay gis ni Muusa dañu ko anaxrij qawmaka min az-zulumaat ila an-nuur xawmaka la wax de fii nag li tuxrija naasa yëpp kon Muusa dañu ko yow ñii laa lijjantiloo sallallahu alayhi wa sallam nag mu ne ko yow ñëpp laa lijjantiloo loolu fi ne boo doon xool Sëñ Abdul Ahad am na bu mu ci gën a nuróol ci yaari liggéey yi te mooy liggéey boo xam ne ñëpp maanaam daa mel ni ci ñëpp lañ ko liggéeyloo ndax Sëñ Abdul Ahad fi ñu doon ni kat mooy kilifa ak yoonu murit waaye waxam àggoon na foo xam ni bari na kilifa yu ñuy tudd ci biir réew mi yoo xam ne daanañ àgg ci bu Sëñ Abdul Ahad waree wax mun nañ ma indi rajo ma déglu ko kon loola day dugg ci li tuxrija naasa min az-zulumaati ila an-nuur ay waxam ñëpp koy déglu te yónent yi kat li ñu andi woon ci àddina rek mooy message bu ñuy jàllale boo gisee ñu ni ab yónent xel nanguwul mu lu message bi ci lu mu war a jaar làmmeñ bu lu ndax dana jàll kon dafa mel ni ñoom dafa am liggéey boo xam ni dëgg ci aw làmmeñ la waaye nag dafa mel nag liggéey bi aj woon ci làmmeñ woowu gis nga ni koy yàlla matale ci moom nga xam ni ñëpp lay waxal ba kilifa gi yilif mbooloom sax day wax ni andil leen ma ñu bokk dégloondoo ba ci ki jàpp ne aw làmmiñam setul sax ñaanoon na yàlla rabbi shrah li sadri wa yassir li amri dëgg de loolu xam naa waxtu wee xat waaw tabarkalla ba mënees na ko jàppee ab tàmbali boo xam ne rek mënees na ci xaw a junj waaye li ma wax rek lakin wana dahra an amdaahi shuara wa niyal asaabii an massin li jirmi sama asamaan kenn mënu koo laal ci ay baaram taxaw ci kaw suuf noonu la mbiram demee wax dëgg yàlla tudd ko mu mat fa innahu chamsu fadlin hum kawaay fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuriba anhu naatiqun bi fami mënu ko wax moom jeex ba tax na kon loolu ak tàmbali lay doon ci rek ci lu ñuy laytaayale ci mbiram bu ko defee nag xëy na ay laaj insha allah nan nga ko laytaaye lu am solo la ndax nu xam sax ak ubbiku ci mission bi nga xam moom lu ko sëriñ bi dénkoon ndax yaakaar baatub yaakaar la sëñ bi tudd ci jëmmum ji bi mu feeñee jamono kii am naa ci moom yaakaar kon am na lu sëriñ bi bëgg ci moom ci diggam ak dongoom yi am na lu sëriñ bi bëgg ci moom ci diggam ak dëkkam bu tedd bi di Touba rawatina loolu nag ñu bari dañ koy waxtaanee di tudd ay réalisation yu sëriñ Abdul Ahad Mbacké réalisation yi day mel ne warees na koo mën a nos ci ñaari pàcc bi ci jiitu mooy dafa am ci xeeti réalisation yi lu ñu naan Sëñ Abdul Ahad moo fi def nanga huwa allazi goo gis ci alxuraan la ca topp nit mënu ko huwa allazi goo gis ci alxuraan moo xam xalaqa moo sunu boo mën a jaa teg maa xalaqa ndax daa mel ne xalaqa léeg-léeg sunu borom dana ko indi ngir di wane ni ku jàpp ne am naa moroom léegi kaay sàkk lii am na ñetti xalaqa yoo xam ne xalaqa samaawaati wal arda bil haqq taala ammaa yushrikuun xalaqa al insaana min nutfa wal an'aama xalaqahaa ñetti xalaqa yoo xam ne soriyanti wuñ ci benn barab wane ni asamaan suuf maa ko sàkk yow nit maa la sàkk fas maanaam bàyyi ma yi maa leen sàkk léegi nag mel ni laa ilaha illa ana fa'buduun saa yu bëggee wane ni man képp lañ war a jaamu dana andi ca wet gàll yooyu wane ni ku melul maanaam ku mënul lii ma man warisu ko jaamu ñetti xalaq maa bind asamaan ak suuf maa la sàkk yow nit li nga fi bokkal nekk muy ak jur gi ak béy ma loolu na la wóor ni yaa ngi moom yéen ak yem képp ci man yéen ñaa jëpp ma leen sàkk bu ko defee ci laaj boobu ñaari xeet la mooy dafa am lu mu fi def ak lu mu fi dindi kon nee naa yii mu fi def day yu mënta ñàkk ci ak dund mënta ñàkk waaw am na ay injaazaat yoo xam ni ku ne xam na ni ku ko seppi woon tàqale ko nit ñi ak tumuranke képp fi des ilaahi wax nga dëgg de ak tumuranke donc kon day mel ne bi mu wootee ba ñëpp ñëw dafa fexe ba réaliser li nga xam ne mënta ñàkk ci dundu doomu aadama loolu lii tax nit ki mën a dund woo xam ne sàmm diine ak ngor dana ca am yooye ca la bokk moo tax mu ne ardatu injazatuhu lkubra allati shahidat bi yumni yaminihi sanwil jada xam nga it bari na yoo loo xam ne it bala nga koo jëmmal
day fekk nag nga dib tab. waaw. xam nga xam naa waxtaan bi. waaw waaw. maanaam waxtaan bu bëri maanaam ay yëf-yëfaan la. noonu rek waaw. xam nga fi mu doon nun murid yi suñu mun dawaay lii muy sant lii mu nuy soññ. fi mu doon nii kenn ku ne am na lu muy xalaat ci boppam. ñor gi ñor suñ mun taxaa ngir mu sotti faaw mu ñoree la noonu. xam nga tax. fi mu doon nii daa mel ni benn murid bu ne sañ naa jekki-jekki laaj boppam waaw man murid bi bu ñëpp murid yëpp meloon ni man nu yoon wi mel. laaj bu am solo ngi noonu. boobaa faaw boppam dana ko tontu. su ko tontoo ci yow de moona ak nayeng ci yow goo xam ne bu ñëpp defoon ne yow jumaa ji du sotti. jumaa ji moom lu cooli bari bari pësteef yi lu mu bari bari it alal jun xam nii ci li koy sottal la bokk. nit ki nag bu càmbaree boppam ba xam ne ak nay képp la xam ci boppam kon moom dana ko wóor ni kon yaakaar yi murid yëpp muy li gën a jëmm ci ñoom bu ñëpp meloon ni moom du sotti. loolu nag boo boobaa kon nit ki dana daal di am nag boo boobaa lu ko soññ ndeem pas-pasam Sëriñ Tuubaa wér na laa bëgg a wax nag. kon def na injaazaat yu magee yoo xam ni nday jooram moo tabe moo tax loola mën a am nga xam ni nday jooram da nga naan su ma ko doon wutal ku mu bokkal nday ak baay muy ab tex li ñuy ab tex ku mu bokkandool juddu ni ñu màggandoo. waaw da nga naan jëmmi tabe rek maanaam nday jooram bu amoon ku mu bokkal day mel ni tab lay doon waxin woowu nag xaw naa am nu mel. waaye kon ci biir injaazaat yooyu minha anabibul miyahi saxiyatan tatuhu mutahiratan wa shafiyata sada ku ne xam na ni tiwooyu ndox yi yaatu na. waaw tiwooyu ndox lum nu jariñ ñi sant jaañ moom bala cee kenn añ léeg-léeg sax bu ne suba jàpp ne ndox du am danañ sonn lool ci wutum ndox denc. ngir lan ngir bëgg a añ. kon tatuhu ndox mi dañuy toggal aw ñam. mutahiratan bala ngaa julli. am na fuñ la jaarloo. loolu ndox mi moo na koy defal. wa shafiyata sada mar wi it moo na koy dàqal. te ku ne xam na ni aw mar moo cosaanu dëkk bi. mar. moo cosaanu dëkk bi. yàgg na fi lool. wal taxmi daari an il fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. wan filoo ba déedéet am na bayit woo xam ne bi ma in jaari bayit lu moti sallim min al fujaari wa maskani sallim min al fujaari wam nun ala al ahli bi ma in jaari kon cosaanu dëkk bi moom ku ne xam na ni ndox moom dëkk mu rek woon na fi ba bayit woo sax xam nga dañ ci mënut a xuus diggante mi xasida gi ni mu demee waaye ala kulli xaal loolu wane na ni kon ak say wax na ko boppam am nay jamono jigéen day sibati ñu di ko ñaan pour naan mu wane du ma mën a may lépp kon moom andi na fi ndox moo xamante ni fajal nañu aw mar waaye nag moo nu dimbali ba li nu yàlla sant ñu jaar fa ngir man koo jaamu rafet loolu it ndox ma am na fu mu nu ci féete la ja desit nag mooy li nga xam ne mënu su ko ñàkk mooy diggante togg ak yu demee noonu ak laabal sa yére yooyu yëpp ndox mi mu indi moo nu féete foofu yooyu nag tey ji bu amutoon ku ne xam ne li ñu soxla ci ndox kenn mënu koo rootaani te indi na ko mu doy lil jaamici tawsiicu wa naqsu sani bi inaaratin ziidat wa xallat min jada fekk na fi magam yu baax yi ko jiitu def liggéey bu rëy ci jumaa ji waaye mu tawsiicu ko nag yokku ca lu toll ni la mu doonoon def ko naqsh nga xam ni bari na ci ñu tolloo nag ñun ayat biir jumaa ji ni mu mel naqsh boobu fa lañ ko njëkk a gis ci àddina kon mu andi tawsiic bi andi an naqsh bi def nag al inaara al aama éclairage public lamp yi ami mbedd xëy na loolu dëgg la fi jiitu woon tuutut te pas-pas ak yéene ju réere moo taxoon ba loolu am waaye nag lii nag da cee dolli koo xam ni gën naa jox daraja la fi jiitu woon kon mooy yokk jumaa ji ak taar bi nga xam ne moom la ko joxaat ak lamp yi daaral kitaabi bana li ajli hadiyatin kër gii nga xam ni ci lañ def daaray kaamil tey nee nañ Sëriñ Suhaybu moo ko moomoon moo doonoon wàllam ci lu mel noonu gannaaw bi sax nee nañ Sëriñ Abdul Ahad joxoon na ko Sëriñ Abdul Qadir waaye gannaaw bi ñu demaatee ba gis ni lii yell na fi
day mel ni ñu bokk dëppoo ci kon nañ ko fa def loolu nag def na ko fa muy alal ju bari waaye mu def ko addi Sëñ Tuubaa nga xam ne yoonu kenn nekku ci jëf Sëñ Tuubaa loolu ci injaazaat yi nga xam ni mën nga caa teg sa baram ci la bokk waaye nag yàlla fay ko ci fa xawaa mujaawaratan biha yalal jada yàlla may ko nag mu dem dëkk ak barab bu tedd boobee tabaarakallah te mooy foofu nga xam ni moom la defar mu ni turuqun muabbadatun wa jaamiatun wa mustashfan wa suuqun uddaha fii ma bada ay godron ay yoon yoo xam ni muabbada la yoonu godroné jàngukaay bu mag bi moo ko tàmbali jaamia bi université bi mustashfa andi ab fajukaay gis nga bam ciy leeral booba la doon wax ni bu jëkk daanaka lañ mii noon mooy ay xobi rat nga dëbb boole xorom tey ci ab góom tey nag yàlla andi lu lii yooyu yëpp loolu ci mu doon wax la bay sant andi marché muy loo xam ne kenn mënu ko ñàkk kon yëpp moom yooyu teg baaraam la ni marché baa ngi nii hôpital baa ngi nii jàngukaay baa ngi nii yoon waa ngi nii yii nag fi mu toll nii boo ko dajale woon ay yi nga njëkk a tudd fu mu amut pour ngeen dund goo xam ne maanaam fi mu toll nii économie maanaam pour mu dund te yii amut lu jafe lay doon fi mu toll nii da ngay xool ñu ne ci àll bi fi mu toll nii mën nañoo bay am mbay ba mu sotti wala dara ñore fa ñoom ñuy jël di yóbbu ci taax yi suñ wecc ko am luñ jël ñoom it yóbbu loolu bu yoon amul ndax dana sotti dëgg de ñu noonu kon daa mel ni yoon ak ay lamp ak jaay ak jënd ak fajukaay ak benn mënu cee ñàkk benn mënu cee ñàkk benn mënu cee ñàkk ci dundu maanaam waaw benn mënu cee ñàkk bërëbu fajukaay beeg yoon weeg yëpp marché beeg yooyu léegi nag bari gum bari moo tax mu ni haadil yaraatu lam tuxaawil xasraha xalima gi jéemuta takk injaazaat yi nga xam ne moom la defal dëkk bi haadil yaraatu lam tuxaawil xasraha hal yaqtau al anaaq sayfun ugmida jees yu nekk ci mbar ndax mën naa dagg doq kenn mënta nekk maanaam jees yi moom day génn mbar ma doog a mën a dagg baatub jàmbur waaye bu nekkee ci mbar mënul kenn dara li mu bëgg a wax rek mooy xasida gi maanaam mënul dara ci injaazaat yi tudd ko bam jeex loolu mooy wa hal yaqtau al anaaq sayfun ugmida kon yooyu mas na koo tudd ci injaazaat yi nga xam ne moom da nga naan mi ngi nii du lu mën a ñàkk ci ëpp dëkk waaye ak tabeem ak njàmbaaram ak pas-pasam ak pëstifim Sëñ Tuubaa ca la jëmmale loolu ba nit ñi tey jii di dund ci loo xam ni xam nga taalibe Sëñ Tuubaa yi war nañoo sant Sëñ Tuubaa bu baax sant njabootu Sëñ Tuubaa bu baax ndax li leen di dimbali ba seen lislaam rafet amu ci lenn loo xam ni jëmmal ko yomb na da ngay romb jumaa ji tey boo xalaatut man ngaa jàpp ne rek ñi am nañ xaalis tabax nañ ko jumaa ji mi ngi nii waaye jumaa ji fi mu jaar ba mën a doon jumaa loolu ak njàmbar bu fa amutoon du doon jumaa mukk dëgg la de kon moo tax sëriñ bi ñi mu fi bàyyil niñ taxawoo diine ba ñu nuru ay jullit loolu lu mat a sant la te njàmbaar googu bu matutoon sëriñ bi dañuy yem ak ñëpp dong wallaay dëgg kon loolu ma des na ko tudd ci injaazaat yi nga xam ni da nga ci teg baaraam bu fekkee dañuy jàll ci yi nga xam ni ok ndax foo fekk fu mu defee nangam lii rek wax nañ ne moo fi jëlee nangam ndax ab dëkk itam ni nga waxee ni parce que dafa woote ci sa njëlbeenu kàddu muy ni nga ko saraa ci yaa ayyuhan naas ba ñëpp ñëw mu war a nag yoonal ginnaaw ba mu woowee nit ñi bañ ñëw mu ne leen am leen lii maam jox leen aw yoon jox leen ab marché jox leen barabu fajukaay jox leen barabu jàngukaay yooyu yëpp daje ba seeni condition taxaw dëkk bi ñëpp wuy si dëkk boobee nga xam ne nag dafa am ko ko moom muy Cheikh Ahmad Bamba di sangam bu tedd ba am dëkk boobu nag lu ko lu mu yellool mu gis ne kon war naa jógaat beneen jóg boo xam ne nag war na fee jëlee nangam ak nangam ak nangam kon moo fi jëlee nangam yooyu xëy na ci la ñuy dugg kon lan ak lan la war a doon tarkalla loolu it lu mat a sant yàlla la alhamdulilah ndax bari na fi lu fi jógee loo xam ne bu fi jógewutoon ñun moom dara duñ jar alhamdulilah te nag bu boobaa yàqu-yàqu boo fa muy tàmbalee du tàmbalee sama classe gi fi mu toll nii man ña nga xam ne ñoo ma féete gannaaw fi mu toll nii
yàqu-yàqu ba ci ñoom maa ci ñoo ngi lay tàmbalee jaar suñu classe gi te nag day gën di yàqu di jàll doom loolu moom bu boobaa loolu mooy dëgg koo xam ne moom dara du ko àndale moo tax mu ne ra'in tasadda liddifaa'i anil huda ra'in tasadda liddifaa'i anil huda ab sàmm la boo xam dafa samp woon fas yéene aar njub waaw fas yéene aar njub maanaam lii daal mooy njub gi léegi nag lu moo ko mën a aare ba dara du ko faagagal loola moom bu dee saa bakkan it wala muy sama alal jaral na ma ko waaye njub gi moom dana mucc ab sàmm la boo xam ni loolu ab taxawaayam la anil huda wa anil madinati ak it nag di sàmm boo xam dafa samp ngir sàmm dëkk bi kon sàmm njub gi ak dëkk bi waaw sàmm njub gi ak dëkk bi ba noppi nag bil huda mutaqayyida ni mu ko doon sàmme it nag mooy mutaqayyidan bil huda dafa tënku ci njub di sàmm njub gi tënku ci njub di sàmm dëkk bi xam nga nit ki mën na la ëpp doole am lum lay tere mu wóor la lii moom dala koo tere ci doole waaye waaw doole képp la dala ko tere moom nag tere bi du loolu mooy dooni moom de tere na ma ko waaye déedéet loolu amul ci ab liggéeyam waatu waaye du ci tege déedéet tere na ma ko waaye déedéet xam nga daa am ko xorom ku di wax nee na damaa woo sama doom ni ko bàyyil football mu ni ma ndax daa nga ko def nee na ma ni ko waaw mu ni ma ndax sa baay daana la ko tere ma ni ko waaw mu ni ma ndax daa nga ko ndax bam la ko teree bàyyi woon nga ko nee na ko ma ne ko en tout cas daal man loolu sa yónni fi man daal tere woon nañ ma ko àgg naa fu mu la war a tere naa la ko léegi ndax bawoon naa ko bàyyi ko waaye loolu lépp la indi loola darul lu mel nii waaw nit ki da nga ko tere loo xam ne bàyyi gam ko bàyyi mbir la waaye doonul ni yow saw melokaan moo tax mu bàyyi ko waaye fi ndoon moom képp kum tere man na ne la soo xooloon ci man doo def li ma la tere waaw loolu nag mooy li gën a yomb ci jubbante mooy li wax ci ak njub bil huda mutaqayyida mi ngi sàmm yaar yëpp gis nga sallallahu alayhi wa sallam kat sëñ Tuubaa nee na moo gën ñëpp ci coobareel yàlla waaye nag boo doon làmb nii nag jub la gën a ñëpp huwa alladi faqa siwa min al baraya bi huda jub la gën a ñëpp waaw kon mutaqayyi bil huda wa anil madinati bil huda mutaqayyida an ardi tuuba qad nafa rijsal xana bi nasihatin la bil asiyi wala al muda maanaam suufus dëkk bi soril na ki sobe suusu nga xam keneen xam ko sa morom xam ko soril na ko dëkk bi waaye bi nasihatin nag jaare ko ci laa biire addiinu an nasiha jaare ko ci laa biire baaxu bi kon moo tax mu ni soril na fi taq-taq buubu bi nasihatin ci laa biire laa bil asiyi wala muda wutul aw yat wutul paaka ngir ne a ngeen ko bàyyi xëy nag la ma waxoon mën naa àndaat ak lii mooy léeg-léeg ndeyjoor bi am na liggéeyam waaw càmmooñ bi it am na liggéeyam waaw waaye nag toujours day jiital nasiha nit ki nag bu demee ba nasiha bi fan ci jaar fan ci war a jaar nañ ci ak moom te defut bu boobaa bu aw yat ñëwee it yat woowu nekkatut aw yat xam nga wal xurru wax nga dëgg ndax nasiha gi daa jiitu ay yoon dégg naa fu mu waxee waxoon naa leen ko waxaat leen ko te de dellusiwaat leen ko waxaat wóor na kon loolu daanaka ay xeeti nasiha la yoo xam ne yoon léegi wal lawmu lil xurri muqimun radiun wal abdu la yardauhu illa al asa as gor da nga koy yedd mu xam ne lii dëgg mu maanaam mu naxante xolom naxante ay cëram ba def lañ ko def la waaye jaam nag moom yàgg-yàgg aw yat ca la nii mujjëg moom nag du njëlbeenoo al asi du njëlbeenoo al muda waaye dafay njëlbeenoo an nasiha nit ki nag bu demee ba nasiha bi lam waroon a jeexitoo kon day mel ni yellootul nasiha waaye leela yelloo waaw waaye nga xam ne moom bu boobaa lu xeetoog tooñ mënu ci am dafa yelloo tut an nasiha waaye al asa la yelloo léegi
bu boobaa nag kenn tooñu ko moo tañ bopp fi fi tardihi anha alxabaisa kaffa an ahli l iradati kulla suin fihi da jële gi mu fii jëlee alxabais te alxabais bu ñu ko waxee am na ku leen yanu koo xam ne nag am na ku ne wooy umul xabais koo xam ne moom mooy nday gaañi xabais yooyu yu taq yooyu mu jëlee ci dëkk bi kon fexe na ba xabais yooyu ahlul iradati mooy yoon wi rek murid yi bi mu fi jëlee yooyu kon fegel na leen ñaaw teef yi nga xam ni mooy juddoo ci alxabais xam nga sallallahu alayhi wa sallam daa am ku ñëw ni ko sàngara ci moom am na nu ma ko soxlaa ngir faju yonent bi ne ko laysa bi dawa mën dafa kenn walakinahu da jàngoro la ba fii ñu koy waxee sàngara am na sax yun ci ber wane ni yii jàpp na ni mën naa faj waaye yeneen gëstukat ware nañ ni fi mu doon li ñu jàpp ni mën na koo faj su ko fajee ba noppi dana fay yàqat lu ëpp lool. da lay bàyyil benn yeneen yu gën a garaaw. kon moom lu amul njariñ lu baaxul la. kon moo tax mu ni fii tardihi an alxabaisa kaffa an ahli iradati kulla suin fihi da bépp ñaawteef boo xam ne jàngoroon ca fexe na ba taqale yoon wi ak yooya ndax bari na ci yoo xam ne wax dëgg yàlla day dégg rek nga ci am waaye doon mukk te ne sabat tax mu teg ci ni shubbanuha jahilu dinaana bi wasfiha wal xajmi balha dawq maa sabarin bada ndox moom ngay seen fi loolu ni waxambaane yi ne ci dëkk bi xamuñ damsaan ba maanaam li koy def ni muy mel xamuñ ko ni muy toll xamuñ ko déedéet li muy saf xamuñ ko li muy jar xamuñ fañ koy def sax xamuñ ko ko léegi yet xam nga ndox moomu moom yàlla da ci àtte loo xam ni dafa bari ay yëf yi fan ndax asiraha ki ko nal xaamilaha almahmula ilay ki ko yaroo kan ko yëti nga xam ne moom daa mel ni képp ku ca sa yoon ne rek chaîne bépp rek ma ngo nga xam ne moom dafa bari ay bagage daal ci gàttal léegi nag kon xam nu biteel bi mel nu mu toll lu muy saf lu muy jar yàlla musal mu ci fu dul tuubaa gi defi dool ni da nga gis koo xam ne ak njabootam xëy na sax duñ ko jëfandikoo waaye xet ga moom dañ ko xam ndax bis ñu day koo jëfandikoo njëgg sax mën nañ koo xam ndax mën naa am sax nit di leen ko yónni ñu di ko jëndi mën naa am sax nit di leen ko yónni ñu di ko jëndi daa ne bu nga ko jëfandikoo it xam na lu muy jar fii nag moom lépp mooy sa kumpa lu muy jar sax xamoo ko wallaay loolu lépp nag ab lëggéey la boo xam ni loolu mooy dafay def lii waaye nag dafay jële lii kon loolu man nga ko caa man nga ko caa boole mooy xam naa ne xataay waxtu yi xëy na bu fekkee waxtu kay mu taxat li ngay développé nii kay waaye amuñ ci problème de waaw waaye foofu wax dëgg yàlla nit ki bari na loo xam ne la ko ca tax a mucc mooy bët tegu ca nopp dégg ko loola mën naa am bu àndeek coobar yàlla mucc ca waaw kon nag bu yàlla atte woon ñuy xëy di ko gis di dégg mbiram mën naa am nag mucc ca du yombe noonu waaye nag yàlla atte na def nag njàmbaar ba sori nanu nga xam ne fi noonu li bu ñu waxantee dëgg rek ku ca xam dara yaa ko fekki dëgg la waaw waaw moom nag ab lëg moom jaanam wàcc na fexe na ba jëli na ko fi nga ne nit ki nag bu baree man bari solo ba fekk ko fa mu ne nag loolu la ca fekk yaa xam dëgg yàlla te nag asgor sax dafa waroon a xam nga ñun ñëpp buñ geesoo ku geesu da nga ne fee ma sëñ Tuubaa jëlee de ëpp na delluwaat ku geesu da nga ne fee ma sëñ Tuubaa jëlee ëpp na delluwaat kon nag gannaaw sëñ Abdoulaye def na njàmbaar googu ba ku ca xamaa dara yaa ko fekk fa mu ne dëgg jaam wàcc na kàccoor bu nekk ci dëkk sëñ bi dàqal la ko ba mu sori la nga gàddu say bagaas topp ci loolu ëpp naa def waaw te it li sëñ bi wax naan wa min uz bi rabbika alkarimi tanju idan min makri al azim xam nga seytaane ne day mbër moo xam ni bu mbër doxul sa diggante ak moom day doy waar su mbër doxee sa diggante ak moom nag ba xajal ak moom te yow nga ni ñookoor xamu ni nga waxee ci wolof koo xam ne yow bu la songee ngay ma ritali da ngay fexe rek gannaaw yow xajalan la moom bu si xaar moom dara li annahu kalbun alayka sallata mawlaaka fastain bii xam nga fi mu dool nii boo doon jaar ci àll bii gisu sàmm
boo yorub kël mu jëm si ci yow la la gën a noppal du xëpp suuf du faq aw yat làqul ci sàmm bi mbër mee nag noonu dong la demee kon nag sëriñ bi fexee nañ ba làq nu foo xam ni moom mën nañoo mucc ca kël bu boobee ku bari man nag ba làqarti boppam fañ ko làqoon wax dëgg yàlla nag lu la ca fekk nag bee nga xam ne yaa ko teg loolu nag saa bopp laa tàmbalee maanaam doolu dama bëgg a wax ni déedéet maanaam saa bopp laa tàmbalee saa bopp la maanaam ñi nga xam daal ñoom laa yemal mbir nañ xam ni làq nan nu fi barab foofee nag buñ bari man ba génn fa dëgg la de xam nga defe naa sëñ bu mag bi nee nañ waxoon na lu mel noonu ci diggante topp ndigal ak ñàkk topp ndigal dafa misaaloon topp ndigal ni mi ngi mel ni am xar moo xam ne borom daa xëy takk ak buum ca baat ba jiital yóbbu ca mbooy ga mu ne xar moomu moom leen dong lañ ko laaj mooy na lekk bu ngoon jotee da ko fa yóbboon jiitalaat dem ba ci gétt mu yeew kon moom ay kolam fees na te fii ñu ko yeewee dara du ko fekk bu soobee yàlla waaw am na sàmm de waaw mu ni nag xar moomee nag ba mu nekkee ca mbooy ga bu jàppee ne am na geneen mbooy goo xam ni moo gën a taw féexe gii bari pexe ba ni pëccët ba dugg ci geneenu mbooy mën na faa daje lu ñu sàmmut ni moom sàmmub tilimu moom yaakaar naa mosuma ko dégg fenn maanaam waaye ji ab sàmm la boo xam ne ay til lay sàmm mosuma ko dégg kon tilimu kenn ko sàmm moo tax mu ne mën na faa daje lu ñu sàmmut ni moom te loola ëpp ko doole te du gis lu dox seen diggante dëgg la de waaw ku dajeeg ku la ëpp doole ngay taxawaalu ni moom te bu la nee kirtim amul lu mën a dox seen diggante loola ca fekk rek boo moytuwul pëccët ga nga ne woon pëccët fële loola ci kon moom nun daa mel ni ndigal képp nu jig da ngaa exposé sa bopp waaw ñun moom daa mel ni ndigal dong nu jig leneen lu ñu defaat lu ne leneen mën nu jafekk ndigal aliyasu billahi taala tubaarkalla jërëjëf ci li ngeen siñu blaat am na solo lim fi def ak lim fi jële xam naa ñu agsi nag ci bunt boo xam ne murit yëpp seedeel nañu ko jullit ñëpp seedeel nañu ko muy ak bëggam ci Sëñ Tuubaa amutoon sago ci ku baax ki feeñ na ci ay waxam ay discours am feeñ na ci ay jëfam lan nga mën a indi ci bëgg gi Sëñ Blaat Mbàkke bëggoon ku baax ki Cheikh Ahmadul Xadim Xadim Rasul bëgg Sëñ Tuubaa moom yóbboon na ko ci boo melee ni sax ku ko bëgg a tuumaal ci loo xam ni lii kat def nga ko waaye daa mel ni daa mel ni ak bëgg gu ëpp la fi mu doon ni moom bu la tontoo nga detteelu xam nga li wax Sëñ Bass ak bëggum Sëñ Tuubaa yóbboon na ko ci saa yoo ko waxee luy nuru ni bëgg gi daa ëpp su la tontoo faaw nga detteelu li ma la ci dama la ci waaw nett loo xam ni sëñ Moustapha mu sëñ Saliou moo na ko mosoon a wax radiyallahu anhu nee na daa am benn bis ma toog Sëñ Blaat nii nee na Sëñ Blaat saal bi ni daan demee nee na da ngay gis ay photo yi Sëñ Tuubaa ci wetu ndeyjoor ak càmmooñ ak penku beeg sow bi nee na mu am nag ku ko gane si koo xam ne aw wëlëreem la maanaam wëlëreew bu Sëñ Blaat la nee na nag bi ñuy julli xam naa mu gis ni photo yi daal ci kanamu saal bi am na photo Sëñ Tuubaa yu fi ne nee na mu wax Sëñ Blaat daan ni ko yéen di photo yi moom buñ ko mënoon di féetale ci yeneen wet yi day joor ak càmmooñ ak kii te bañ ko féetale bu ngeen di julli fi ngay ji mais suñ waaye mi nga waxee ne Sëñ Blaat suñu soi ne Sëñ Blaat la tontu ko daa bàyyi noonu rek nee na ban demee nag ba maanaam ba weesu loola ne Sëñ Blaat daan ni moom ne daa mel ni la ma doon wax da ko seetluut daa ni ko man de seetlul naa ne mbooleem lañ ko fi jox ci xaalis ci poosam la ko def te bi ñuy julli da koy julli wale te photo te xaalis boobu moom ay photo ci te photo yi moom lu métti métti photo Sëñ Tuubaa yi moo gën photo yi dëgg la de léegi nag foofu ci xel képp nag léegi boo ñëwoon da nga naan ji julli jàkkaarloog photo bi bu yàqee julli kon photo bi ne ci poos bi nag moom ndax xam nga fi mu doon yi boo doon julli fi doon sobe moom lum la jige te laalu la donte diggante fi ngay teg sa jë ak sa bëti woom diggante boobu fi am tuur ndox nekkoon te laaloo ko sa yëre la ko sa dara laalu ko kooku
bu nee fii thawbi wal badani wal makaani bu nee foofu daa war a laab foofa bu fa sobe nekkoon it mën da yàq dara sa julli kon sobe moom lu mu la jigee donte da ngaa taxaw ci dàll yu ko am boo dee rukkoo summi boo taxawaatee solaat nga xam ne yëkkati woo say tànk yooyu yëpp benn jafe-jafe amul loolu moom kenn mënta yàq sa julli ci sharia léegi nag kon sobe si boo ko soree moom mënta yàq sa julli waaye waaye nag bu fekkee da ngeen a taqoo nag yàq ga mën naa nekk kon yaakaar naa photo bi moom maanaam solo soree mën a yàq julli gi kon photo bi ne ci poos bi moom kenn waxale wu waaye gis nga fi mu toll nii tontu loolu xëy na waxu ko waaja waaye fi mu toll bi mu waxee rek waaja bu déggoon tontu loolu dana xam ni detteelu na nga xam detteelu na kon moom cofeel gi yóbbu woon na ko ci boo ko ci songee sax ci lu nuru li ëpp na su la tontee ak detteelu la ci fekk waaye ala kulli xaal xol bu fees dell ak bëgg Sëñ Tuubaa fi qalbihin katamat mahabbatu cheikhihi wa taxaqaqat mawsumatan bil iqtida waaye jëmmi bëgg gi dafa firndewu waaye ci lan bil iqtida nangoor gi Sëñ Tuubaa qad ramma qalbi bil iqtida yi kon bëgg gi wóor na wér na waaye li ko màndargaal nag mooy roy gi mu doon roy Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa wane bëgg Sëñ Tuubaa ba noppi nangu ko roy loolu it meneen mbir lay daal di doon kon wa taxaqaqat mawsumatan bil iqtida bi yàlla attee sëriñ bi ñibbi si fii ci Wamsachin ay bëtam fu mu tegu fi naibi l mardi l muayyani murshida ki fi sëñ bi wuutal ki fi yàlla wuutalal sëriñ bi muy Cheikh Moustapha ñun ñëpp digg nañ diggante ak sëñ Moustapha diggante ak Cheikh Moustapha ci toppin wu rafet ba ahda hadaya lil xalifati Moustapha min bayniha ma xaaza min irsin bada bokk na ci toppin wu rafet diggante ak sëñ Moustapha Moustapha mooy nee nañ lam jële woon ci Sëñ Tuubaa ci loo xam ni doom dana ko jëlee ci wayjur ci buñ waxee ni wàcc na bu liggéey loolu sax neen da ko mujj yëkkatiwaat def ko addee jox Cheikh Moustapha la ilaha illallah te loolu moom jàpp ma ne moom addee ju réy jooju moom maanaam loolu moom jàpp ma ni coonu murit nit mën naa joxe addee ju ëpp jooju ndax fi mu doon nii kat lii moo maanaam mbubu mii Sëñ Tuubaa ko moomoon bari na ñoo xam ne bu leen ko yàlla man la woon dañ yol milliard boo leen ko jaay yu njënd dañ ko wuti kay kon addi jooju mu jox Cheikh Moustapha ci lim jëlee Sëñ Tuubaa addi mënu ko gën a rëy mukk ci àddina pour dara sax jëmm ji mu joxe rek xam nga fi ne damay wax ne nit bu ñëwoon sax ni la def naa la sama kilifa jébbalu naa ci yow yëkkati milliard jox la wala boog mun la jébbalu naa ci yow maanaam daal jël naa sama jëmm teg sa wet boo nee waaw waaw la boo nee déedéet la fi mu toll nii bu xëyaatoon jox la milliard bu jàpp mukk ni jox na la lu ëpp lam la joxoon démb dëgg la jëmm ji ëpp foofu jëmm ji ëpp moo gën a valeur jëmm yëmutoo dara te noonu la defoon jëmmam Sëñ Moustapha Cheikh Moustapha sëñ Ba yaxat naan wutal yàlla moo gën di wut ay mayam xam nga dem na ba mu yàgg mu naan te foo gis nit ak ay yëfam kat na lay gënal ay yëfam ngir ku ne gën yëfam sa alal lu mu bari yaa gën sa alal ndax yow man ngaa ñàkk sa alal jëpp ngir jot sa bopp sa alal jëpp nit mën naa nangoo ñàkk alalam jëpp ngir jot boppam dëgg la de kon moom nag jëmm jooju di jëmm ju kawe moom la jël jox Sëñ Moustapha yëkkati wàll li gën a rii ci addee ju ñuy joxe muy li mu jëlee Sëñ Tuubaa jox loolu lépp nag bëgg gi Sëñ Tuubaa moo ko may xam nga mi ngi mel li Sëñ Moustapha doon wax rek waa kër Sëñ Tuubaa jëpp ba ci way juróom Sëñ Saaliw bëgg gi mu leen bëgg li ko yóbbee mooy bëgg Sëñ Tuubaa gi kon kum jëflanteel lum lépp bëgg Sëñ Tuubaa dong ci la ilaha illallah bëgg Sëñ Tuubaa boobu la wax ne lil faadili l matbuuci baada al Mustafa minhun qiyaadun daama fi daaka al mada maanaam nam àndee woon a Sëñ Moodu Moustapha yoon woowu jugu ca bi fi Sëñ Fallu ñëwee it ca yoon woo dong ci lay jaaraat ngir ànd ko Sëñ Fallu yaa ni kon amul kàddu gu féete kaw ak gu féete suuf amul melokaanu démb ak gu tey benn melokaan la am jeex teg ci ni ahlul xadimi lahu stajaaboo jumlatan fi xallihi wal aqdi min xusni l ada mbooleem ku Sëñ Tuubaa am sëtëm doomam taalibeem ñëpp wuy si nañ ko bu ne nañ fas ñëpp ni fas ke pajaadu bu ne nañ fecc ñëpp nañ fecc lu ko waral mooy rafet gi muy fas maanaam rafet ci nu muy fase ak rafet nu muy feccee moo ko may
saa yu ne nañ fecc ñëpp nangu ni dañoo war a fecc waaye saa yu ne fas yi ñëpp nangu ni dañoo war a fas da nga gis koo xam ne fi mu doon ni ñi mu yilif daanaa ni añ def nangam ñu ni waaw waaye fekk booba am na waaw goo xam ni kat waaw kaw la ni rek waaye ci dëgg-dëgg du waaw gën soxla loolu nag la ëpp ci la koy waral mooy defin wa waaye moom lépp lu muy fas ñëpp danay nangu fas ga lépp lu muy fecc ñëpp danay nangu fecc ga ngir defin waaye tax ndax dana diisoo ku mu war a diisoon dana maslaxa képp ku maslaxa ku war a maslaxa xam nga ñoo ngi nettali ni defe naa tere yooyu bi mu koy tere waaw nee nañ woowoon na ay kilifa ci yoon wi ñoo xam Cheikh Sumax ñu waxee ñoom ba noppi am na ca koo xam ne ba mu àggee këram da caa jooy jooy yu metti daan ni nun lay ñun murid dama xamul lu ñuy waaj a dal daan ni doomi sëñ Tuubaa ne fi mbindum sëñ Tuubaa ne fi ñu sëñ Tuubaa yar ne fi mu mel ni ñett ñi dañoo lottu ci jubbantinu ba ñu war a seeti koo xam ne nag du kenn ci ñett ñi mu war na jubbanti xam nga xeewuma takk der yi waaye li nga bëgg a wax rek mooy takk der yi xam ma ci koo xam ne ni xam ma ci koo xam ne mbindum sëñ Tuubaa la xam ma ci koo xam ne doomi sëñ Tuubaa la xam ma ci koo xam ne sëñ Tuubaa ko yar xam ma ko ci benn takk der léegi nag bu ñu demee nag ba doomi sëñ Tuubaa mbindum sëñ Tuubaa ñi sëñ Tuubaa yar mu ne nag bu ñu demee ba kenn ci yett yi mënuñoo yar lu dul dañuy seeti kenn koo xam ne moom du kenn ci ñett ñi mu yar nu moo tax fi mu doon ni ci dëgg-dëgg waaw fi mu doon te loolu lépp ba mu leen wooyee nam waxee ak ñoom moo indi ban fa jógee xalaat yi àgg foofu nga xam ne kee moom daa jooy la ilaha illallah xam nga ni kookee day ak njabootam dana leen jaarale foo xam ne la sëñ la bëgg képp moom ngay mën a def ngeen juboo boo ko defut ak koo mën a doon ci ak njabootam du ngeen juboo kooku sax li ma gëm te gëm ko mooy ñee moom bu ñëwee danañ fekk ñoom ñu teg ko ci yoonu ndax moom dèjà mu yedd na woote boobu moom dèjà yedd na ko moom waaw mi ngi noonu mu teg ci awlaadu ixwati cheikhihi abqaahumu fi zilli dawxati waslihi inda nida sëñ Abdoulaat ni mu fonke woon ay magam ak i rakkam ñuy doomi sëñ Tuubaa waaw bokkam yooyu seeni doom sëti sëñ Tuubaa da nga ji dégg ku ne mu ni sëñ Abdoulaat sama digg sëñ Abdoulaat lii ku ne da nga dégg mu wala fi mu jaar sëñ Abdoulaat moo tax mu ni awlaadu ixwati cheikhihi ñi mu bokkal sëriñ bi seeni doom abqaahumu fi zilli dawxati waslihi ñëpp la jokk da nga dégg kii mooma sampal kër mooma yóbbu mag mooma defal li ci ñoom ñëpp nga xam ni ku yàlla dogal defalu ko xëy na bi mu fiy jógee xëy na ay atam aggagut ca loola firnde jaa ngi noonu sëñ Abdou Samad ak Cheikh Abdoulaye Laat kon mu firnde jaa ngi noonu kon mi ngi noonu ma zaala yarqubu xurmatan fihim lima yaxshaahu mawjul xubbi fi baxri nada mosa daj mukk di fuglanteeg léppi sëriñ bi orma ji nga xam ne moom la yàlla tibb defal ko sëriñ bi ci léppam orma jooju musu ko xët musu xët orma jooju lu ko andil nag mooy dafa mel dafa am duus ay vague gi cofeel yu ko muur ci sëñ Tuubaa ba daa mel noonu képp la mën a def xam naa ne de suñu bés yu tey jii boo gisoon mag ña nga xam ne ñoo àndoon ak moom ci ak njëlbeen ba ci ak mujj ñu xuus ak yow ci bëgg sëñ Tuubaa da nga jommi moom xam naa ne dëgg la de wallaay lu doy waar la wallaay am na ku ma nettali xëy na sax mënutuma xëy na nag jataay bi waaw mayu ma may jaar ci tur yi waaw waaye nee na sëñ Fallu mosoon naa yónnee ci jamonoom di leen yónni ci waa kër sëñ bi jamonoy màggal gu mag la woon nee na bi mu ñëwee sëñ Blaat fekk ba sëñ Blaat defe naa jot naa booba dajale ay benn nag nii xam naa ba bëgg caa tàmbalee liggéey ga def yëf am na lu mu yoroon ci ab dund bi mu ñëwee ba kilifa googu ñëwee ba muy dem daa boole nag yam yoroon yëpp nga xam ne ci la jàppale liggéey ak dund ba ak lépp jox ko kilifa googu ni ko boo demee jox ko sëñ Fallu nee ko Abdou Lahad ak rakkam ñoo ko def ci bisub sëriñ bi kooku tàmbalee dem xam naa mu ragal ne mën naa am bu demee du ko wax ni mbir mi demee mu waat ko mu ñëw mu ne ko lii ma la wax de boo ko waxewul sëñ Fallu nii ma la ko waxee bu ëllëgee ne la wóor ni doo gis sëñ Tuubaa mu ne ko bu may dem di ko wax
la ilaha illallah. loolu lépp cofeel rek la. la ilaha illallah. moom bi muy jëndi nagam mën naa am kenn yëgut. bi muy joxe mën naa am kenn yëgut waaye bi muy joxe nag nanguwut ñu ni moom képp moo joxe jël na ay bokkam lépp dugal ci biir. dugal ci biir waaw. ci wajule. waaw loolu fi mu toll nii ci mbiram la bokk. kon cofeelam ci sëñ Tuubaa moom. jàpp naa ni ndax sax. ndax Tuubaa 86 lay ko def. yow ndax doo tàmbalee sa bopp. doo tàmbalee sa bopp. waaw ndax sëñ Tuubaa bu sañoon kenn du ko gën aw nit. te sëñ Tuubaa te sëñ Abdoulaye liggéeyam bépp mi ngi ko jëmee woon ci bu kenn gën nitul sëñ Tuubaa. kon day mel ni kuy wax loolu sax bu la neexee yow nga tàmbalee sa bopp. dëgg la de. waaw dëgg la de. waaw tabarkalla. liggéey bi tàmbalee sa bopp ba pare. waaw comme nee nga tàmbalee sa bopp. tabarkalla loolu la waxoon ku baax ki ne ko. moom daal. toppee naa la kem ni nga xam ne yow noonu nga toppee. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne maam moom amatul état d'âme ci dara. amatul calcul ci dara. léppam rek. maam da koo jébbal ku baax ki Cheikh Ahmadul Khadim. kem ni nga xam ne sëriñ bi noonu la jébbalee. boppam ak i mbiram. sangam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. am na pàcc boo junj léegi sax. muy nim diggam ak magam yi nim leen toppee woon ñoom ñëpp. Cheikh Moussa al Karim. Cheikh Mouhamadul Fadal. Sëriñ Abdul Xaadir maanaam magam yooyu nga xam ne ñoo ko jiitu ni nga xam ne noonu la leen toppe woon am na doo ci jot a junj waaye ñu bàyyi nga gën a xóotal foofu yaakaar naa ne sax buñ ci noppee dañuy sara xasida après ñu tëj jotaay bi incha allah. waaw kay waaw kay loolu day moom daanaka loolu képp daa doyoon a waxtaan moom maanaam ni mu àndeek ñi ko yàlla booleel ci ay bokk ci sëriñ bi ñam ci mag ak ñi ma nee na am na ko musa nettali ni ma damaa musa taxaw di am ku may waxal far nit romb fa fekk boobu nee na da ngay taxaw ma ne ko sëñ Abdou Lahad day sëñ Tuubaa amu ci mag amu ci rakk sëñ Tuubaa amu ci mag amu ci rakk nee na am ko xorom nee na ma xam ni kii su ma ko bàyyee mu jàll ak nii moom dana yóbbu lu ko jaaxal nee na ma ne ko taxawal mu taxaw nee na ma ne ko kaay ma leeral li nga wax damay wax nga tolloog man te boo demee doo xam looy wax daan ni ko su ma nee amu ci mag amu ci rakk su ma nee amu ci mag mooy ñi ko mag ñëpp ay sëriñ la leen jàppe ñi mag ñëpp doomi sëriñam la leen jàppe kon bu ma nee amu ci mag amu ci rakk amu ci rakk waaw loolu it kon nga gis ni am na ci mag ñi ko daan wax naan damaa mënewut domp ak ëf domp ak ëf waaw xam nga lu baax sax yàlla nangu na ci léeg-léeg nga wax ca ko léeg-léeg nga wax ndànk nangu na ci léeg-léeg nga feeñ léeg-léeg nga nëbbu in tubdu sadaqati fi ni'mahi wa in tuxfuha wa tuutuha al-fuqara fa huwa xayrun lakum boo dee saraxe bu la neexee mu ni fàng nga seedal yàlla sab xol li nga jublu ci fàng nga baax na bu nëbboo nag mu gënati kon mbir moom léeg-léeg nëbbu ga ak feeñ nga dana lefin waaye daa am yoo xam ne nanguwul loolu ala kulli xaal loolu mu wax amu ci mag amu ci rakk su ko waxoon ba noppi nag nga gis ni kii lim seede bokkut ak li may gis waaye li mag moom li mu wax loola képp ngay gis Sëñ Tuubaa maanaam loola képp ngay gis ci Sëñ Abdou Lahad képp ku koy mag mus ta jëflante yow nudut ab sëriñ maanaam nudut ab sëriñam nga waaye ku magit mënta jëflante yow ci ludut kii sama doomi sëriñam doomi sëriñ la sa doomi sëriñ nag faaw war ma ja nga joxoon sab sëriñ léegi wax nga dëgg xam nga léeg-léeg day am yoo xam ne dadul yomba leeral lool waaye am na ci nit ñu baax ñi koo xam ne musoon nay wax ak njabootam ni leen dama leen di laabiré gi mooy dafa am luñ bokk am luñ wuute ni leen man samay baay lay seq ak Sëñ Tuubaa suñ ca wéyee may seenub sëriñ samay baay lay seq ak Sëñ Tuubaa suñ ca wéyee may seenub sëriñ daan leen yéen nag seeni baay li ma doon ci Sëñ Tuubaa lañ ca doon daa am yoo xam ne rek day mel ni luy junj la noonu yaakaar naa du ñàkk ñoo xam ne li ma bëgg wax danañ ko xam ab junj la kay waaw ab junj lay doon yaakaar naa danañ xam kon
bu ko defee defe naa waxoon nañ mbégte mi nga xam ne nag yàllaa na ko sarax ci Cheikh Abdoul Ahad ci ñëw gi ñëw ci àddina li cheikh fi balsasin man jaa bi martabatin alanaha cheikhu da shukrin lima nuxila sëñ Tuubaa ci boppam ci atum balsasin ci la ko yàlla joxe koo xam ni sëñ Tuubaa sant rek la def ca xéwal googa wal iznu id daaka an tutla qasidatuhu fusti bi zarfi wa da fi lmahdi qad xasala borom dara ji jooju bi mu nee jaleñ mu joxe ndigalu nañ jàng fusti bi zarfi lxasanat yu qasida googu nga xam ne moom la sëriñ bi tënkee fa kuli washrabi bi te di ci tudd way juru Isa alayhi salaam tilka alqasidatu fi aadaihi quriat falqaari'u daganiyu alaalimu bnu jala qasida googee daa digle nañ ko jàng ci ay ciram sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko jàng kooku ibnu jala la kenn du ko laaj najaatu mutqini dikri ismin lahu waradat min alxadimi wa hada algunmu qad jazula mooy koo xam ni li ñu dig ci man aw turam moom fala xéewal yam ndax gis nga nit moom lu ñuy wax ba ne ko nangam bu amee yàlla jéggal la xam nga magfira da nga gis ci alquran sëñ borom di ko indi waaye day mel ni balaa daraa mën a am magfira day am ba noppi lahum magfiratun wa rizqun karim wa ajrun balaa dara ñëw moom magfira day am ba noppi wala ngaa sol yére yi faaw nga fóot ko ba ngoog léegi jazaa'u magfiratun min rabbihim lu mu ca tegaat doo ko ca teg magfira moom mooy ndey lépp léegi nag bu nee nag tur yi ku ko man sunu borom jéggal la sëñ bi xéewal foofu la yem xam nga fi noonu boo doon topp ci baatu magfira xam nga tey boo demoon ci qurraa yi maanaam ci ilmu tajwid léegi danañ la wat ni la bi nga ne huwa ahlu taqwa wa ahlul magfira boo bokkee ci ñi nga xam ne duñuy wax bismillahi rahmaani rahim ci boppi saar yi danaan la fii de moom boo moytu danaan la ko fi waxloo lu tax boo waxul bismillahi rahmaani rahim moom ba nga ne al maghfira loo ca teg la uqsimu lu toll ni njëggal na nga saxal ko ci yàlla ba na wëlbati du ko dàqat ci la uqsimu ja laa ñu la déedéet kon dugal fi bismillahi rahmaani rahim maghfira noonu la rëyee wa baaduhum basmala an darura fi l arbai al madkurati al mathura lilfasli bayna alnafi wal ithbaati wa sabri wal waylaati wa sabri wasmillahi wal waylaati bokk defe naa noonu la muy lu rëy loo xam ni màgg na màgg gu toll ni saxal ko ci yàlla ba noppi naan laa uqsimu di dàqate ñun la déedéet kon ahlul maghfirati kon dugal bismillahi rahmaani rahim pour rek wax na la maghfira ni mu toll waaye nag yàlla defal nu ko ci rek man nga aw turam te loolu nag ñun laajum sëñ Tuubaa aw lay wu ñun indi pour ñu gëm loolu déedéet xam nga toujours damay wax ne damay tilika bi yaminika ya Muusaa qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ashbi ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra xam nga Muusaa bu ko yàlla ne sa loxo bi lu ci ne mu ni nangama ci ne kon xam na li ko yàlla wax xanaa ndax tontu li dëppoo naag li ko laaj donte nag teg na ca leneen te pourtant dañu woon yàlla ay waxam day amul as-sawt amul kaddu amul baat buy jiitoog buy mujj ndax wax jooju mënees na ko xam kon xam nga kon da nga ne mënees ko xam waaye soob na yàlla Muusaa ne ci àddina xam wax joo xam ne ñëpp nee nañ mënees ko xam loolu daa neex yàlla waaw dëgg la de comme ni nga xam ne neex na yàlla ñu ni yàlla du jir mu arad maanaam mënoo koo laal mënoo koo teg bët ba noppi ñu la bu ëllëgee da nga ko gis gis lu fi nekkul xam nga boobaa danaa la gis lu fi nekkul yàlla du jirmu du arad du law du nangam ba noppi ñu la bu ëllëgee da nga ko gis war nga ko mën a gëm ndax gëm nga ni wax jee nee nañ mënee su koo xam te Moussa nekk na ji àddina xam ko Moussa moom yàlla laaju ko lu nekk sa yet wi mu naan ko man kat amaa demoon barab sànga da koo tontu lu tolloog li mu ko laaj wala boog lu xeetoog li mu ko laaj kon ñun suñ Tuubaa soxlawun ci aw layu lii muy wax fu mu tegu gëm nañ ko lahu sirafun an il axyaari fi sigarin lakinahu kaana fi l axyaari najma ula dafa am ñaari axyaar axyaar mooy fa yàlla bëggut
moom ba mu ne jale ci àddina la mucc ca loola. axyaar mooy la tàll maanaam la yàlla tànn loola moom ba mu ca tàbbee da ca fis ba mel ni biddi booy seen ci asamaan. fa kullu taari'in min al axyaari fi l qalbi maaniun min al anwaari. axyaar moom am na lool bu ne bu songee nit dara mënatul sotti mu ni axyaar yooyu nag ci sigar la muccoon ca yooyu xam nga sëñ Tuubaa nu ko sëñ ma defe naa sëñ Moodu Maamun Ñang am na xasida mu bindu si Saliou waaye rek li muy wane mooy xaloob moom la ne ca garga mooy ne ca xaloob secret bayle mooy royat fii moo tax sëñ Tuubaa secret ba nekkoon ci moom ci set wicc baax lool loolee yàlla da koy walangaanal ci njabootam boobu te moom dañu woon charatu saiman an il fuduli charatu saiman an il fuduli jaawaztu lil afdali am mafduli man ba ma yàlla amalee rek laa woon gannaaw lépp lu yàlla gërëmut te it bi ma gisee ni lii daa baax lee daa gën la baax dama koo romb dem ci la gën seen dund gépp al afdal la waaye lu baax rek sax romb loolu moom yàlla tànk na leen ko ci seen diggante seen wayjur woowu ak donte nag sëñ Tuubaa moom da nga naan mooy sëñ Tuubaa waaw lahu irtiqaaun bila raybin ila qunanin lam yabdu fiha siwa man azmuhu kamula jéego na ay jéego dem fa gën a kawe ci njog ya waaye mu àgg foo xam ne dana la wóor ni fee ku fasut jom doo fa dem takk gu mat sëkk dogu gu mat sëkk dëgër gu mat sëkk mooy tax ñu seen nit fële mu teg ca ni min bayni tuuba wa jurbel xaaza muniyatahu min kulli wasfin xadimiyin ala wa xala diggante Tuuba ak Njaaréem sëñ bi la nu mu mel diggante Tuuba ak Njaaréem la ko mele diggante Tuuba ak Njaaréem diggante Tuuba ak Njaaréem nu mu mel la ko mele te loola mooy mbindum sëñ Tuuba mi ngi diggante Tuuba ak Njaaréem njaboot sëñ Tuuba mi ngi diggante Tuuba ak Njaaréem waaye yarub sëñ Tuuba mi ngi diggante Tuuba ak Njaaréem xam nga ni ba mag ñi wax ni Cheikh Moustapha Daaru Nahin am na kàngam yu fa nekkoon yoo xam ni léegi ma ñu day waxtaan ñu ne comme li alquran inna al-abraar la fi na'iim abraar yee ña nga booba ñi fi nekk daanaka ay rab la maa ngi jég joxe bi daanaka ay jinne lañ nit ñu baax ñoo xam ne sëñ bi maanaam nam dajale fa mbooloo moo xam da nga naan rek daanaka rek Daaru Naim waaw Daaru Naim ñu ni al abraar ñu baax ña nga Daaru Naim comme ni wax inna al abraar la fi na'iim kon diggante bii bu wépp melo woo xam ne wasfun xadimiyin la ci diggante Tuuba ak Njaaréem la ko jële waaye lenn loo xam da nga naan sëñ Abdou da koo jéggaani feneen la ko jële loo xam ni daa génn biir Sëñ Tuuba amul kon bind mi njabootu Sëñ Tuuba liggéeyu Sëñ Tuuba ci mag ñi mu yar ndax it fi noonu loolu waaye mën a wax mboolee mag moo seen ci Sëñ Tuuba maanaam lam amutoon cam péncam la fi doon wut si ndax su ko amoon bu ñëw kon mépp mag moo seen liggéeyub Sëñ Tuubaa la boo xam ni la ne ca moom pour woon Sëñ Tuubaa du ca nekk dëgg la de yooyu nag ci la teg bëtam ba lépp lu mu jëlee Sëñ Tuubaa wépp melokaan wu mu yor bu Sëñ Tuubaa kii ci diggante ci maanaam ci loolu rek la ko jëlee mu ni inna tahayya wal alaati tammalahu qabla tasadduri wa taqdimi ra'sa mala xam nga Sëñ Tuubaa daa waxoon ni qabla tasadduri wa binfiraadi bi nafsi wal atbaai fi tamaadi Sëñ Tuubaa nanguwut ñu ni dañoo war a dem ñu ni ku xam yoon wi ñu ne olu jëru ko maanaam ku xam yoon wi jëru ko Sëñ Tuubaa nanguwut loolu dani buñ bëggee dem nañ seet ku xam yoon wi mu ne ca kanam loolu mooy tax dem ci jàmm ak salaam maanaam Sëñ Abdou Lahad nag xëy rek ñëw doon kilifa ñëpp déedéet am na ay jaaruwaay yu mu am yoo xam ne jaar na ci ba ñëpp xam ne yellu na ci doon kilifa ñëpp moo tax ay jumtukaay ya nga xam ne moom lañ ko waroon a wutal waajtaay ya nga xam ne moom lañ ko waroon a wutal lépp mat na muy mel ni huwa allazi tamma maanahu wa suratuhu summa stafahu habiban bari un nasami sunu boroom imposé wul kenn unité bi ni la faaw nga topp ko bu la neexee bu la naqaree déedéet
da koo melal nam war a mel ni la nag ku mel nii nag suñu ko ñàkk topp kon suñu Abdou Lahad bi muy nekk ci kanamu ñëpp booba yelloo na ñëpp topp booba amee na sadaratu ci ñu war a koo topp nga xam ne li arab yi wax ni tasawadu taallamu qabla an tusawadu loolu moom jafe-jafe moom amul ci biram qad jaa Abdul Ahad wal baadu yabruzu fii aksin fa chammara xatta al aksu qad xamula ñëw na fekk fii safaan la loolu xawoon nañu ko junju fële waaye nag gar na ca bakkanam ba safaan yooyu yëpp teggi ko nan muy koo xam ne xilaafaam gi am na ala maqasid naalat xilaafatuhu ala maqasidiha fi xidmati cheikhi man taxribuhu ishtahara sëñ Tuubaa mi nga xam ne exilé bi siiw na lëggéeyal ko xilaafaam gi lëggéeyal na sëñ Tuubaa loo xam ni ku yabu ni maanaam fa mu bëggoon àgg ca liggéey ba fa mu bëggoon àgg ca liggéey sëñ Tuubaa ku ne xam na ne xilaafa gi xëy na bu ëggut ba mu jeex takkit àgg na ca njom waxtam ya xëy na nag lu baax moom moo yëmul fenn ci biir loolu mu daama ixtiraamun laha min naxwi dawlatina xam nga état ku muy xool ñaari bët dalaa fonk dalaa wormaal bu dul loolu day piis si Abdou Lahad état musu koo ñimee piis jàkk la koy xool moo tax mu ni daama ixtiraamun laha min naxwi dawlatina li kawniha tu'linu taxtiita wa subula xam nga yow koo xam ne boo dajee état soxla woo benn dërëm buñ lay defal ci sa poos loo leen wax lu ne maanaam njariñul mbooloo mi képp la mën a doon kooku fi mu doon maanaam état du la sajj aw xeef te diggante mag état lépp dundi woo lu mu sa wax état njariñul mbooloo mi la waaye lenn loo xam ne da koo beru état di ko defal amul maa ngi dégg sax dégg naa ñu yoonu Tuubaa bi bii dégg naa bi mu waree jàdd jëm Baxdaad ba mu naree am ay yëf-yëfaan dañu leen moom bu fa mënta dem jëru muy jàll bu mënta dem Baxdaad ndax xam na ne Baxdaad ak Tuubaa bi ak fu mën a doon lépp suñu toog moom dëgg la de moom amul lu muy ber loo xam ne dana lii maa ko moom dëgg la de la jëres di ko moom loolu noonu lañ ko nettalee tey jàpp naa ni it noonu la demee ndax boo demee Baxdaad ci gën a kër si Abdou Khadre mel na ni am na lu mel ni goudron bu bàyyi ko foofu mel ni lu jëm ca sow ba xëy na jotuma ko gëstu ba xam nu mu demee dëgg waaye defe naa ni mën naa am noonu la demee waaw saa yoo jubloo rek ñu tubaarkàlla moom koy xam naa ne saa yoo jubloo ñu kii rek ñu ngi sant bu baax moom koy xam naa ne li nga doon lan nga doon indi ci diggam ak magam yi waaye itam ak rakkam yi ndax li nga ko waxee rek ñi ko féete ak mag ñëpp ay sëriñ la leen jàppee waaye ñu ko féete itam ci ati zahir maam ñi mag seen doomi sëriñ la leen jàppe kon day mel ne diggante boobu moom diggante boobu am solo la xanaa rek tënk ci ñu jeexale ci xaside gi su ma juumoon xam naa ñu ko bindee yàggul de waaw dama ko miinul sax daanaka maa ngi koy jàng ni waaye taxul miin ko sax waaw moo tax ma ne bi nga ko bindee yàggul xam naa ne am na loo yëg ci ñëpp daal ba tax nga ne xaaral ma bind ko barkeeloo ko ci bis bi maa nga leeral loolu rek saraal ñu ko résumé ñu itam nag jubluwaay gi su ko fee xam naa ñu tëjee ko jotaay bi incha allah xam nga diine lépp ak dégg la diine sëñ Abdou Lahad fi mu toll nii daa bari foo koy déggee ci alquran ci waxi xukamaa yi xam nga fi mu toll nii lii ñu wax léegi ci ñu ni fii kat amu fi mag amu fi rak fi am na ci nit ñu baax ñi koo xam ne dañ koo laaj lan mooy at-tawaadu toroxlu mooy lan mu ni toroxlu mooy boo dajee ku la mag nga ni kii de xam naa juddu woon na bu yàgg lu baax lu ne def na ko te man boobu ñëwaguma àddina kon moom damay ñëw fekk ko muy def lu baax kon kooku du saam nawle moo ma gën fuuf foofu xayrun min nii mu ni boo gisee koo xam ne yaa ko mageen nga ni kii da xam naa barki démb boo njaay la ñëw ci addina ji defagu fi benn taq-taq defagu fi benn tilim tilim te man ñëwoon na fi bu yàgg lu bon lu ne def naa ko fi te kii seet bi ci kon kii moom a gën du saam nawle fi neen boo xoolee daa mel ni moom dafa taxaw ci digg bi wane ni kii kat moom a gën ndax moom a njëkk a def lu baax kii kat moom a gën ndax defagut lu baax maanaam kii moom a gën ndax defagut ab safaan
daa mel loolu xeeti aw déggin la moom daa mel ni kon daa taxaw fi rek wane ni kee daal daa mel ni daal gannaaw saama ga kon jàpp naa ni nag moom amub sëriñ la kii rakk la waaye nag gannaaw amub sëriñ ko meññ kon moom it tabarkalla loolu nag fi mu dool nii du dégginu yomb ak a jafe waaw du dégginu yomb moom nag daa mel ni fi ne boo ko doon xool foofu noonu mën nga fi indi lu bare loo xam ni rek ci xeeti maanaa yu mel noonu ci nga ko indi xam naa xës gi nag comme ni nga wax rek day lu may daanaka du lu ma min nii maa ngi ci doon daaneel sax di wax ni lam yastajib li sualin li duna abadan li zaaka lam yalqa min hada duna xajala maanaam addina mosu ko ne kaay mu wuyu si ko addina mosu ko xëyloo mu xëy mosu ko gontloo mu gont loolu moo tax dund na ba jóge fi te amul gàcceeg addina addina mënu ko gàcceel moom Cheikh Abdou Lahad déedéet waaw ndax da ko mus a xëyal mosu ko gontal yaa benn ci yaari nag bu amoon mucc ca dana jafe waaye gis nga li ma doon wax léegi bari na loo xam ne mucc nañ ci waaye mbaaxu yàlla barkeb Sëñ Tuubaa moo ñu tax mucc mbaaxu yàlla barkeb Sëñ Tuubaa ndax dañuy wax Sëñ Tuubaa daana wax ni addina ku fi rusuta ñëw addina rusulaa woon aw meloom xam nga addina moom da nga fi fekk ñàkk fekk tumburanke da nga fekk rafet da nga fekk yooyu yëpp mën nay am nit ku baax sax mën naa jaar ci yu mel noonu waaye nag la ca am solo mooy gàcce la dul woon te nag gàcce boo ko dendalee luy nuru ak jaaxle yu demee noonu jaaxle day daal di woyof ndax jaaxle moom ku jub dana ko def ku dëng dana ko def waaye gàcce nag saa yoo ko dendaleeg jaaxle rek jaaxle daal di woyof kon nag daa mel ni sax nun murid yi léeg la ñu dajeeg dara loo xam ne xëy na man nga ni lii day nangam na ak jaaxle la waaye nag lépp loo xam ne day indi gàcce xanaa li ñu waxoon léegi rek ñu wëlbatiku yóbbu ci suñu bopp waaye buñ jaaree fi ñu jaarloo jafe-jafe mën naa am de waaye gàcce moom du am dëgg la de te nag gàcce moom bu amul rek sant yàlla loolu moom day mel ni sant donc moo ca war a topp sant yàlla kon nag sëñ Touba am na gan goo xam ne daal alhamdulilahi rabbil alamin tegoon na ca yaakaaram yaakaar je sunu borom sottalal na ko alhamdulilah jëmmalal na ko lim ko jëmmalal ci diine jëmmalal ko lim ko jëmmalal ci njaboot gi loola moom yaakaar la joo xam ne sëñ Touba amoon na ko yaakaar joojee sunu borom nangul na ko taxqiiqal na ko yaakaar joojee alhamdulilah kon yàlla na ko sunu borom dolli ay ngërëm amiin ci sëriñ bi amiin jërëjëf sëñ Cheikh te wóotu ko ci lépp loo xam ne rek ab jaam boroomam dana ko ca wóotu ab xolom di sedd ba faw ñoo ngi sant sëriñ bi bu baax ndax xam naa ni lii ak it nag xëy na ñu ko doon toppi nañ xam ni wax dëgg yàlla ci timis rek xam nga nag moom tabarkàlla moom jekki-jekki rek moo tax nag xam naa ni dëgg-dëgg na mu war a mel ak yu mel noonu yëpp rëmu ci nag sant nañ ci bu baax waaye nag xëy na noonu la ko kawe na jort ñoo ngi ciy jéglu bu baax a baax daal kawe na jort yàlla moom dara rey waaj tay da ci amul dara kawe na jort xam naa sëñ bi daa yëg ni rek xëy na doon naa photocopie kii bi waaye xam naa ne moom xasida gi xam naa daa sotti rek nga waroon ko photocopier faf ñu neen af lii fekk ma ci man waaw tubaarkàlla mais noonu waaye nag kon boobu ñu jéggul rek te xam ne daal am nay bari nay manqué ak yëf yi baax sant nañ baax a waaye nag ñu jégglu bu baax a baax di jégglu sëriñ bi ak bokk yëpp jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf sëriñ Cheikh Gaye moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké ñu koy sant bu baax di ko gërëm di ko jaajëfal ci yaataluk liggéey bi nga xam ne liggéey na ko mu sotti rek yàlla sama borom dogal mu toog fii ci As-Samadiyya doon ko yaatal te muy loo xam ne da ko doon barkeeloo ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibn Khadim Rasoul yàlla mën na seede ne sax bi sëñ bi di waajal kii jotaay bi yëgutoon lépp yaa ngi karmat ak xasida xam naa moom it yéenem ak bëggam ci waajuram woowu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nga xam ne boobaak nëga ni noppaluwul saa su nekk mi ngi soññee ci plateau yi mi ngi soññee ci waxtaan yi mi ngi soññee ci donte ñaari baat yoo xam ne dana ko mën a yëkkati
jëmale ko ci Abdou Lahad Mbacké te mu doon njëriñ daanaka loolu xeebu ko benn yoon moo tax guddi gi nga xam ne mooy guddig màggal gi nag nga xam ne guddig màggal gaa ngi nii ci la ñu toog tey doon waxtaane Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne yaakaar ji nga xam ne moom la sëriñ bi amoon ci moom jëmmal na ko bu baax a baax a baax a baax ndax loolu la sëriñ bi waxoon bi mu gënee jamono ne woon jëkki am naa ci moom yaakaar jooju nag bi mu ñëwee ni nga ko saraa rek ci ñaari fànn yi muy moo fi def nangam ak moo fi jëlee nangam loola lu leer naññil loo xam ne mooy liggéey bu barkeel bi nga xam ne moom la fi liggéeyal ku tedd gi sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul taxawu yoon wi nag waaye doonoon ñàkk bu dëgër boo xam ne ni nga ko waxee ci diggam ak état yi ku ne xam na état ak na muy xalaate état ak na muy jëflantee waaye bu ñu amee Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci biir dëkk bi état xam na bu baax a baax fi muy yem yoon wi ak fi muy toll yoon wi ak la muy sañ ci yoon wi su boobaa ci réew mépp sax ndax dafay nekkaloon jullit ñëpp moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké xam naa kon li des ci guddi gi ku ko man rek ñoo ngi doon wër sax vidéo bi nga mën koo diktalaat mbokk yi waaye ku ko man am na salaatu goo xam ne sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou doon na ko sara te jëlee ko ci mbindum sëriñ bi nga xam ne salaatu gu màcc jëm ci turam mu tedd wala muy Abdoul Ahad su ko defee ku ko man rek mën nga koo nag far yeggale guddi gi rek te ñu def ko addiyee sëriñ Abdou Lahad Mbacké su ko defee kon ñu dundale ko guddi gi nga xam ne mooy guddik màggal gi kon mbokk ci suba ak jàmm incha allah reportage yi lépp loo xam ne jëm na ci wàllu événement bi danañ ci ànd ak yéen ak seen télévision As-Samadiyya TV Mouhamed Bachir Amar moo nekkoon ci kaddu gi Mor Mbaye nekkoon ci régie bi ñu leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. waaleykum salaam.